أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. صدق الله العظيم. الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروض وسنن. الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروض وسنن. شكرته لأنه قد ساقني لوطن به نفى ما عاقني وقادني إليه بالتحلي من بعد ما هذب بالتخلي وجرني فيه إلى العلوم والفوز بالعمل بالمعلوم. ثم الصلاة بسلام تبعا على الذي قصدي أن أتبعا، على الذي من بمراده اقتدى في السر والجهر يكون مقتدى. هو الذي هاجر للمدينة بأمر ربه فصان دينه. وسيلتي لمالك الرفيع محمد خير الورى الشفيع وآله وصحبه النجوم القاهر النفوس والرجيم. هذا وإني اليوم يا وهاب غيرك في الدارين لا أهاب. وإنني يا بر يا كريم داع وعن شكرك لا أريم. منذ جذبتني إليك يا معين عناية منك إلي لتعين. فقمت مجذوبا إليك منك بك عليك ورضيت عنك مفوضا مسلما إليك أمري مهاجرا لما لديك. ثم إليك لا إله سواك قد صرت لما لم أجد شرواك. فجدت لي اليوم بخير منني وقدتني إلى اقتفاء السنن. من بعد ما كاد امتداح الناس يدخلني في شرك الخناس. وكدت للأمداح والإطراء أزهد في التاليف والإقراء وفي التعلم وفي التعليم وفي اشتغال بهدى المعلوم.
فقلت ذا شكر وذا توسل بالمصطفى الشفيع عين الرسل وببنيه وبناته معا ليشفعا في سريعا أجمعا يا بر يا رحمن يا وكيل إني كسول نائم أكول يا مالكي يا خالق الأنام أمد هواي قللا منامي يا خالقي يا كامل الصفات لك اشتكيت كثرة الآفات وأنت ذو الجلال والإكرام فنجني وأولني مرامي منك أروم اليوم أن أكون ممن أبوا لغيرك الركونا وأن أطيعك بنهج المصطفى سنته البيضاء يا من اصطفى يا غافر الذنوب يا قريب إني عبيد ها هنا غريب لي هب ذاك ولإخواني noppi ku ko defu doo mën a dégg te ku déggul du mën a jariñ te diglu ku ko def teewlu jariñu sunu borom subhanahu wa taala daan la may yërmandeem yërmande yàlla nag la di dagaan fu toll di ko ñaan sunu borom subhanahu wa taala yàlla nan sunu borom may yërmandeem waaye daa bokk ci yoon ñuy gën a gaaw ci am yërmande yàlla mooy di def ndaje yu mel nii di daje ngir di tudd yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ay mbokk jullit fu ndaje di fa tudd yàlla malaaka yërmande day wàcc ci seen kaw rawatina nag bis bii nga xam ne bis bu màgg la bis bu tedd la ci alxuraan ndax ñaar na ca daje mooy weeru koor la te weeru koor moo gën ci weer yi la ca des mooy guddi gu màgg bu tedd bu ci yàlla def mooy guddi laylatul xadr sunu borom subhanahu wa taala ne ñun ñoo wàcce alxuraan wàcce ko ci weeru koor ñun ñoo weeru koor woowu yàlla jagleel ko guddi goo xam ne moo gën junniy weer muy guddi laylatul xadr junniy weer nag soo ko déggee xayriya bi lay jëm ci jëf xamal ne li nga jëf ci guddi weeru koor li nga jëf ci guddi laylatul xadr day tolloog loo jëfoon ci junniy weer noonu lañ koy xaymaa bi teg nag guddi gi daa gëne yeneen guddi yi ci junniy weer waaye jëf yi ngay jëf ci guddi laylatul xadr day gëne yeneen jëf yi ci junniy guddi junniy weer te junniy weer nag juróom-ñett fukki at yu teg la te jamono ji ñu toll dund gi gàtt na lool yitte yi bari na lool soxla yi bari na lool kon nag bu sunu borom subhanahu wa taala baaxee guddi goo xam ne soo ca jëfee sunu borom jàppeel la ku jëf juróom-ñett fukki at yu teg guddi googu bu la ko sunu borom baaxee bu ñëwee waroo tal dara lu jàng ak jéggulu ak ñaan kon guddi laylatul xadr guddi jàng alxuraan la guddi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la waaye guddi ñaan la waaye guddi la boo xam ne ku ko man waroo coo nelaw te waroo bàyyi sa njaboot ci nelaw ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soxna Aïsa radiyallahu anha nee na bu ma saan ñëw fukki fan yi mujj ci weer koor bu ma saan jot yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day jóg yokk lam daa def ci jaamu yàlla yëpp da koy yokk
waaye day yee ak njabootam ngir ñu jóg ngir fas yéene dundal fukki fan yi mujj ci weeru koor ndax fukki fan yi mujj ci weeru koor ci la yàlla lëm guddi Laylatul Qadr guddi Laylatul Qadr nag boo gisee yàlla lëm ko ci fukki fan yu mujj yi daa bëgg ñu gën a farlu ba dàq ko ba xam ko ndax doomu aadama daa sàggan bu xamoon ne guddi sàngam mooy guddi Laylatul Qadr su boobaa day tëdd di nelaw rek ba àgg ca guddi ga mu def la muy def tooga moo tax yàlla bëgg na ab jaam bañ a sàggan moo tax mu jël guddi Laylatul Qadr lëm ko ci guddi ci fukki fan yi mujj ci weeru koor may amal tarib alxuraan at mu ne ren mu tombeek ñeenti fan ci weeru avril tombeek sun penda andas nga xam ne ci la ñu moome suñ bopp tubaab yi dañ ñoo noppoon ci farfos waaye nag ci weer wii ak ci bis bii ci lañ moome suñ bopp yàgg na la moom suñ bopp nag waaye dañ ñoo forcé woon ci la ñu joxaat suñ bopp léegi nag ñun nañ jël suñ bopp jox ko suñ borom subhanahu wa taala suñ bopp doyuñ ko dara suñ bopp doyuñ ko dara suñu yàlla bàyyi woon suñ bopp duñ man dara nañ jël suñ bopp jox yàlla kon ko tubaab yi moo nu jëloon ci fa force te yàlla ñu mos a moom nañ jël suñ bopp jox ko yàlla rawatina bis bu màgg bu teel nii di guddi gi Laylatul Qadr di bëccëg bi Laylatul Qadr yàlla na yàlla may kàttan mën koo dundal kon maam Ousmane doomi Xaadim Diouf ak soxna Mariam bismillah